salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi Laye TV ci islam ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di nuyu waa kër gi bàyyiwuñu kenn macha allah amira ak membre yi yëpp di ñëw di am mbégte di leen présenter seen émission géew bi macha allah ñu ciy ànd ak Seyda Fatima Lo ak Cheikh Madior Mbaye ñu fas yéene waxtaanee mariage forcé suñu société nag bu ñu nee mariage forcé rek. dañuy yaakaar que ne jigéen gi rek la ñuy forcer or que non yenn saa yi mu nga ñëw gis góor gi ni koy kaay takk kii wala ñu nekk ku jigéen ki kii dalay jël comme soxna macha allah ñu bëggoon xam rek loolu noonu ndax lu war a mën a nekk la am déet waaw ki ñuy njëkk a adressé question bi mooy Seyda Fatima incha allah asalaamaaleykum. inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. kon ñu ngi nuyu groupe Layente Biir ci l'islam di jël nuyoo bi yépp macha allah di ko teg ci loxo Umu Hasan mu daal di ñu koy jàllale ci kilifa yi muy góor di jigéen waaye macha allah di nuyu Cheikh Madior lu bare bari di nuyu mboolem ku fi toog rek bàyyi ñu xel di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala kaddu yi yal na ko yàlla barkeel lu ci njuumte yal na ñu ko jéggal ci ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy bàyyi xel kon bismillah ñu daal di commencer ci question bi. macha allah émission bi doon mariage forcé subhanallah mbokki soxna yi ñu daal di ciy dugg wax ci suñu xalaat incha allah bokk kook Cheikh Madior ndeysaan na yàlla wérali cëram te guddal fanam. macha allah mariage forcé xam ngeen nag li nga xam ne mariage mooy takk ku ñuy maye. maanaam lépp loo gis ci àdduna rek bu ñu ko forcé du neex surtout sëy amul dara loo xamante ne waras na ko mën a forcé déedéet kon kenn ku nekk ci ñun war naa bàyyi xel baatu forcé lu ñu forcé neexul lu ñu dem ba forcé des ci du am résultat kon buñ demee ba sëy bi nga xam ne dafa am lu koy jiitu ñun ni tudd ca baatu forcé kooka macha allah tabarakallah néewu ñu du am ndax booy wax dara da bul ne lépp dara amu ca déedéet waaye day am waaye man day maa ngi bàyyiloo xel ñépp ne sëy forcé du ko def li koy def mooy nga bëgg sëy boo gis mbëggeel la ci jiitu fu mbëggeel jiituwul muy mbëggeel gu sincère foofu wax dëgg yàlla buñ la nee dina taxawit bis dina ñëw dina tas bu tasul it la nga xam ne moo taxoon ñi di ko wax muy wéttalante bi nga xam ne ak mottalante ba muñ ga ca war a am yépp muñ gu tara fay nekk lu ñu forcé rek muñ gu tara ciy topp yalañ ci yàlla musal kon kenn waru koo forcé ci suñu gisiin sëy kenn waru koo forcé kenn ku ne dañ laa war a bàyyi ba nga duggal ci sa bopp bëgg nag ki nga dugg nag nga bëggal ko sa bopp lu tax loolu mbokki soxna yi mooy li nga signature bi nga jël te ko ci sa loxo muy dama fas yéene sëy ak diw mu laaj la nga ne ko bëgg naa la foofu mbëggante ñoom ñaar bu fa nekkee li nga yor danga ko attan ndax li la koy attan loo mooy bëgg ki bëgg ki muy dundal kooku fuñ ko teg dafay tego lum fa fekk la ca nit ña di seet ba di ko ca gis moom du ko gis ndax lan bëgg ga moo attan situation bi muy dund kon dañuy wax ne bu ñu ko forcé rek foofu résultat du fa am waaye bu ñu bëggee ki nga xam ne moom lañ fas yéene jëflanteel foofu muñ dina fa am te sëy muñ a koy téye amul beneen solution bu ko mën a téye lu dul muñ goo mën a def ngir jëmmi borom bi wax kiir lu teg ci boo àndee ndimbalal yàlla nag sëy bi day dëgër
sëy alal téyewu ko, ab taar téyewu ko, kër gu rafet téyewu ko, dépense bu fa nekk téyewu ko, yooyu yépp téyewul sëy. sëy lenn rek moo koy téye mooy bëgg te yàlla tax. ki la jox ki ngay sëyal nga bëgg ko 100%. ndax mbëggeel mooy mën a yóbbu nit fu sori, di ko jang-jangee ba ci bayaal mu teg ko fa. ndeysaan te foofa benn néeg rek ka fa nekk waaye dafay toog te nam fay dunde day neex. lu tax mooy moom ki ko fa teg rek saa bu ñëwee ñi ngi mel na ñu nekk ci seen aljanna. ñoom loolu la ñuy dund. lu ko waral bëgg mooy li nga xamante ne bi bu nekkul ci sëy bi mënta tegu place. kon bu kenn forcé kenn nañu bàyyi ñëpp di bëggal seen bopp. li tax loolu tamit muy doon forcé mooy dañuy dem ba di bëggal nit. xam nga dafa am yoo xam ne dañ ko war a contre. mooy nit kii sëy yi moom ay parents ma koy bëggal. ñoo naan ko kii moo lay takk ndax ñoom kooku lañ bëgg. fekk ñoom seen bëggeel ma nga war a séq ca kañ yor di ko sëyal foofa la war a yem. waaye kenn du bëggal nit ngir mu dem sëy da nga koy bàyyi mu bëggal boppam. xol ba mu yor mooy bëgg. foofee la mbëggeel di jóge di génn di dugg ci ki nga xamante ne ñoo ko séq. mais buñ demee nag ba bëggal nit di ci dugg nag loolu mooy indi force bi. ndax ki waajur yi bëgg boo ko fi teggee mën nañ laa indil tuuma yoo xamante ne bi nekkul woon sax ci yow. ndax dinañ la dëkkal foo dëkkul, waxal la loo doonul, te lépp fekk na xol ba ca boppam moo bëggul. kenn du bëggal nit loolu erreur la. ñu bari képp koo xam ne yaa ngi ci teg sa tànk erreur la. diw sàngam mi dañoo séqoon ay mbir ca ba ma doonee gone kon boo màggee moom ngay takk, ba tey erreur la. fekk na yow ki nga yor am na kum gis moom ba jox ko xolam. surtout xale yi léegi ni ñuy bëggee ñoom bu ñuy bëgg amuñu ci dara lu ñuy làqalanteeg lu ñuy desal 100% bi lañ lay jox. yàlla bu njëkkati original bi jox la. kon boo bëggee jëli original ba fañ ko samp nga ba ko fa jël foo bi jox keneen foofa dara du fa nekk naturel, dara du fa nekk original it nag. kon fa mu nekk foofee original ba nekk yàgg-yàgg xol ba chaque fois foofu lay dellu. te dundu ga day mën naa neex tuuti xëy na déedéet mais gisuma ne man loolu dina neex. fii mariage forcé yépp a metti amul kenn ku ci dund jàmm. lu tax mooy bëgg moo nekkul, bëgg fa dégagé wu. bëgg fu mu dégagé wu ci sëy buñ tëjee néeg bi problème am. dund gu metti ñu yàqal leen nag dund goo xamante ne mënoon naa neex. ndax bu kenn ku nekk bëggalee sa bopp rek macha allah sëy bi day daal di neex. sëy nag bëgg ko collecturé. sëy bu mbëggeel amul ñaar ñu bëggantewul bokk benn néeg subhanallah loolu ku ko dundul mënoo koo xam. yàlla nañ ci yàlla musal. waaye sëy boo xam ne dañoo bëggante bokk benn néeg seen xol yi ni ñuy demantee sax da nga yéemu. buñ dendee cër yi ni muy gaawee kenn du la ko mën a wax. waaye ñaar ñu bëggantewul a'udhu billahi minash shaytaani rajim bu ñu bokkee benn place da nga yéemu. kenn ku ne mën naa def sa moroom loo xamante ne soo paree da nga koy réccu. kon nañ leen bàyyi di bëggal njaboot gi ba di leen ca forcer ngir ñu sëyi. boo daanee sa kàddu ba tax nga yóbbu ko ca kër ba ko fa yàgg-yàgg dina ñëwaat mbaa dina fa dund loo xam ne nattu ba problème boobu ak bakkaar boobu yaa koy féetewoo yow mi ko def. kon parents yi nañ teggi seen tànk di forcer nit mu sëyi. mbëggeel kenn du ko forcer da nga koy bëgg mu doon naturel nga di ko dund. te mbëggeel bala ngaa dund bëgg yomb na waaye dund mbëggeel moo jafe. te booy bëggee dund mbëggeel il faut nga bëggal sa bopp. xol ba bëgg moom bu la nee dinaa dund mbëggeel nga gëm ko te bu ko dundee day neex. mbëggeel dañ koy dund. macha allah benn question bi xam naa ne bu ñu répondre lii rek may suñu Cheikh Madior mu dugg ci wax ci muy ne bëgg mbokk yi du caaxaan. bëgg dafa yomb gis naa nangam rek bëgg naa ko kooku bokkul ak bëgg nag yi nga xam ne mooy nekk ci xol bay jur li nga xamante ne bii muy mujj nag muy nobel. fi ne ñaari way dencante yu bëggante bis bu juree nobel kenn du xaj seen diggante. kenn du doyal ci sa moroom, kenn du bëgg sa moroom sori la. bu génnee sax yaa ngay jooy. danga koy jooy ba muy wàññeeku. kooku mbëggee la koy teg nit.
te gis nga rangoñ yooyu naturel la waaye yu ñuy ñoddi lu metti lay dund. nit a ngi fi fii ñu forcé ko ba maye ko wala ñu tàqale ko ak kam bëggoon mu toog diir doog a takk soxna dana bëgg kooku de mais lam bëgg a dund ca soxna sax lépp du mën a nekk ndax dafa amoon si diiti mbëggeel yu yëkkatiku woon am fu mu tegu ba pare te yooye lañ doon yóotu jotuñu ko yeneen lay yëkkatiwaat. kon ngeen xam ne mbëggeel bu ci kenn dugg erreur la. mariage buñ forcé erreur bu mag la ndax dund la goo xam ne ilal abad la te danga caa war a jaamu sa borom te lépp looy jaamu sa borom rek dafa war a nekk loo bëgg. diine ji sax kenn du ci forcé kenn du ci forcé kenn ndax nit ki boo ko forcé tey ji ki nga xam ne di jullit bëgg naa tuub waaye mi ngi werante nga ñëw di ko forcé déedéet da ngay am ak moom nooy maslaa ak moom di ko leeralal di maslaa li muy dund di am nooy waxee ak moom bi sëy ñëw mu dugg ca sëy dara yoru ko lu dul bëgg ak ndimbalal yàlla lu ci leneen lu ci waay dugal rek nekku fa. kon nañ leen di bëgg te yàlla rek tax waaye nañ leen di bàyyi ñuy bëggal seen bopp ba na la kii laa bëgg te en général xale yi dañ leen koy da nga gis fii ku ñëw ne yaayam diw laa bëgg yaay ja du ca d'accord waaye dina rayante bañ may ko gis nga bu demee day toog. xale bi ko defoon ba mu demee dane moom ci boppam dane di borom kër bi maa ngi lay ñaan bis bu mu soppeeku mukk ba nga bàyyi ma man nag dinaa dee ci baag bii nga xam ne moo tax ma indaale ko mooy man yow rek laa bëgg te su ma tàqaliku woon ak yow duutuma bëgg góor ci kaw suuf. loolu am na jigéen ñoo xam ne kañ njëkk a bëgg buñ tàqalikoo ak moom duutuñu bëgg góor. am na góor ñoo xam ne noonu la ñu mel góor na li tax moom mu bañ a wuuteeg jigéen mooy góor moom mën naa maslaama ba génnaat ca waaye ba tey fréquence boobu njëkk kenn du ko foye surtout bu ñu ko defee ci ak ngone. kon daal bëgg moom ñi ngi leen di wax ne mariage daal kenn du ko forcer ku ko forcer rek yaa ngi teg nit loo xam ne ab liggéeyam du baax yéene ja sellul waaye nit lu mu bëgg fonk ko nit lu mu bëgg fonk ko jëf ca lu kenn ku nekk di yéemu kooku bëgg moo koy def nit waaye ku ñu bëggal ku ne yaa ngi ci foo bëggal kenn du ko def kenn mënta bëggal kenn ku ne la nga gis ba bëgg ko ca nga mën a dund waaye mënoo bëgg loola ba pare na dem bëggalaat keneen loolu waajur yi ñoo koy def waaye foo la. kon nañu bàyyi xale yi ñu bëggal seen bopp ka ñu bëgg bu ñëwee muy kum doon rek na doon ko am diine te bari yërmande nga ñaanal yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu boole ci ndimbalam loola dina ko fa dij. kon loolu mooy li nga xam ne mooy bëgg daal suñu sañoon kenn du ko defal kenn suñu sañoon nit ki mu bëgg nga koy may waaye kenn du ko forcer. macha allah tabarakallah ñu ñëw ci deuxième bi muy lan moo tax muy tas. loolu yomb na nit lu mu bëggul du fa yàgg di fa xaar bu fekkente ne ci sagoom la ko defee. xam nga am na mariage forcé yoo xam ne yaay yi dañuy dem ba di ci defanteeg doom yi fexe ba dij la fa ci seen méthode boobu ñuy dund waaye dij nga fa koo xamante ne bii xolam dina fa jeexe tàkk. dij nga fa koo xam ne yaa ngi koy muñloo addunaam joo xam ne yàqu na te mënoon a neex. te mbokk yi àdduna yàggul jigéen warukaay rek waaye fuñ koy war di dij fu ne nañ ko dije ci la nga xam ne moo nekk ci xolam. te nit amul lu dul xolam xol bu yàqu nit ki day yàqu te xol yi yàqu yu bari na dara waralu ko lu dul ñàkk gis ki nga bëgg ñàkk dund ak ki nga bëgg. nit a ngi fii ba tey yemul ci mariage sa yaay jóge ci sa kër baay ñu yóbbu la ci kër baay goo xam ne foofa bëggoo fa daray mbëggeel nekku fa nga defa dund lu metti ñene ca biir kër ga bëgguñu la sa yaay di man-maneeg jikkoom ba génn bàyyi la fa ñu jël la di la def noo xamante ne bi yow yaa ngay dund loo xam ne xol baa ngay yàqu awaa ngay génn kër gi te lépp dañ laa forcé yóbbu la ndax fii ngay ñaan góor baab mooy la teg fi samay doom duñ dem sa xol jañ la nga daal leen fay bàyyi di dégg ci ñoom yar bu metti wallahi xëy
doon gone te gisoo sa yaay ci ëtt bi faatu doy na ci sëkk yal na yeex ku dem ba di ko def na fekk nga dëddu àdduna boobaa moom borom bi moom dina ko yoral boppam ba tey ki nga bàyyi sax borom bi dina ko yoral bopp waaye dina dund loo xam sama yaay ngi ci kaw suuf te lii ma nekk mënoon naa ñàkk moo tax tas baat bi yomb na de tasar ak a ñaaw baat la boo xam ne ku ne war na koo bàyyi xel te am na góor ñoo xam ne moom la ñuy foye dañ koy foye nu mu leen neexee am na jigéen ñoo xam ne ñaan baat la ñuy foye gis nga bu ñuy mer di tàcc seen borom kër yow mënoo maa may baat may ma sama baat sax njaboota ngoo xam nga fu ñu ko teg dañoo defe ne buñ nee njaboot gaa ngi noonu mu tiit dafa am ñoo xam ne dara déréglé wu leen sa doom yi lay jël bàyyi ci ëtt bi di liggéey ñu leen def leen loola ak loola nga di ci teg sa bët te doo ko mën a faj ñu bàyyee kook sa morom mu jëlu njabootam aj ca kaw ndax moo nangoo riigu nangoo muñ te fekk bëggoon nga sa jëkkër lu tuutee la fa jële foofu problème la ci biir kooka tamit ña ngay yàq xolam forcé ba tey dañ koo forcé teg ko ci kër ga waaye bëggu fa dara waaye mënta dem góor gaay jaayanteeg nday ja mooy mu day tat keneen sëyi feneen da nga gis jigéen ju jëm sëyi feneen kookee mu bàyyi moo ne ci xol bi de waaye da koy wan ne ku bàyyi sa moroom jël fekk déedee dund lu neex ñoom ñaar ñëpp kon gis ngeen bëgg gaaw te dem de moo tax dañ naan la looy bëgg nanga ko xam génn mbëggeel gi ak jaamu yàlla rek ko jar génn mbëggeel gi bëgg sa diine rek ko jar waaye du doomu aadama yi ndax lan jikko yi yàqu yi xol yi nga xam ne seey na ci ñàkk dund lu la neex kenn amu fi laapee ñu ko fi am tuuti lañ te ñàkk laapee gi mi ngi commencé ci bu nekk ci waajur yi war a dem nag bay tànn di génn jigéen première deem képp koo xamante ne ni am nga ca loo cay def ba bu demee du fa dund lu ko neex rek yàq nga àddunaam ndax foofu mooy àddunaam foofu la fas yéene jënd bàmmeel ka jóg di sëy kay bëggut a dem kon loolu bokk na ci li nga xam ne ñu ngi koy forcé ci biir kër yi kon du mariage kese la ñuy forcé de ak yeneen yi ñuy forcé ci biir kër yi ci ummal islamiya bi yépp ñu di ko dund kon mbokk yi nañ leen xool pouvoir bi nga xam ne mooy baat kilifa yi yor ko nañ xam fi ñu koy dugal ak fi ñu ko dul dugal ki jur sa doom ba yar ko am na ci loo xam ne boo ko tegee pare yow ne da ngay dund lu neex bis dina ñëw da nga ci teg sa bët te borom xol bu yàqu xam nga li ciy teg moo indi bari feebari jigéen ñi yépp bu waatir muslina dégg góor gu ko am jigéen rek feebaru xol buñ ko seetee góor ñu koy am bariwul jigéen rek lu tax force seen lépp dañ leen a force da ngay gis góor goo xamante ne bi boo sëy see ci moom ma nga lay teg loo xamante ne bi mënoo koo wax ba tey ma ngi lay forcer ci loo xam ne far force nga dund ko te moo ko teg tànkam lu ko may baat bi kon mbokki julli di ñu xoolaat suñu bopp bu baax ci macha allah tabarakallah li nga xam ne ñu ngi koy joué te bu kenn nax kenn ku ne li nga liggéey rek ngay fayeeku te moom nga fay fekk kon bu kenn jël aqi kenn na kenn ku nekk xool li boroomam teg ci loxoom mu di ko attee ci njub te ragal fa mu jëm bàyyi xel fii muy jógee ndax lim fii bàyyi xol yi am na ñoo xam ñi ngi leen entré ci hôpital yi bëgg rek a leen ko teg am na ñoo xamante ne dañ leen di maye loolu yàggul matagul une semaine mariage boobu yi fii laa toog ñu nettali ma ko kooku am naag xale bu góor bi juróom benni at moo koy fayal école di ko financé ba ci yaay ji sax moo ko yor waaye bañ bëggee keneen yaay ji ne moom bëggul xale bu jigéen bi ndaxte géwal tey jii xale bu góor bi moom rek la bëgg gis nga kere bañ ko solalee yëre mariage am ba nar koo may mbokkam dafa daanu ba fii ñu leen di waxe nii xale bi ba léegi bi mu xiqee ba nekkaat nii ba tey nekkul gis nga foofu mën nga fee jële sa jaxasoo ba faaw ndax lan xol ba lam nekkoon di ko togg di ko waxtaane ci ay juróom-ñaari at ñu di ko préparé di ko rêvé ci seenug dund tey nga bëgg kuy yëkkati jox ko beneen xol loolu day diis bu naree jóg rek doo ko attan am na ñoo xam ne attanuñ ko wàcc ci oto bi rek daanu kon mbokk yi am na loo xamante ne kenn du ci dugg foofu secret la mbëggeel boîte la bu nekk ci xol nekk secret ki ko moom rek a xam kum koy jox te fii ku ñu bëgg ba jox la ko joxin ba day yomb lool ñaar ñu bëggante tase amul dara luñ cay wax lu ko kam fekki lu mu ko sant da koy def te lu muy yëkkati da ko koy yéene
ndax lan da koo bëgg. mbëggeel dafa neex mbokk yi bu leen def rek na mbëgg nii rek la mel bëgg la déedéet. mbëggeel bu ñu demee ba di ko dund boobee lay neex, waaye koo bëggul ba di ko dund booba lay naqaru àdduna nuyu na la te doo xam kañ lay gental. kon tas du ci mën a ñàkk ndax nit lu mu bëggul rek bu amee bunt bu mu ca génne dana ko def. kon mbokk yi bu ñu xoolee ci li nga xamante ne bii mooy sabab tas yu bari yi, bëgg-bëgg lu da cee am, ñàkk bëgg ne ca biir. waaye buñ nee takk nañ fukki sëy waaye ñaar rek a ca des baat ma delsee bëgg-bëgg lu ak ñu bëggal la yooye moo ca am. waaw bëgg-bëgg lu nag mooy bëgg dara di ko bëgg-bëgg lu ngir intérêt, boo ca gisul la nga bëgg daal cay pare. ku ñu bëggal nag moom dañ la fay boole dij la, kooku moom day dee rek ci xol bu naqari. loo bëggul ba fas ci yéene sax dafa mitti. kon mbokk yi loolu bokk na ci liy tas mbir yi. léegi ñaari yooyee ca des nag macha allah muy ñaari sëy yooyu, ñooñu dañoo bëggal seen bopp fas yéene dund seen mbëggeel, bu ko defee day yàgg. kon nañ leen bàyyi xel ne loolu bokk na ci li sabab ñàkk bëgg ki ngay sëyal, ñàkk bëgg li mi da xanaa xamoo ne bu la doon juugub alal boo demoon fekkoon kër ga méebaleen nañ ko oto yaaga gaare loo bëgg mu jox la carte banque bëggoo ca dara, borom fukki dërëm yàlla ko gënal. mbëgg moo yegg foofu nit. kon loolu mooy waral tas ji. waaw macha allah bu ñëwee nag ci solution yi, naka la ñuy fexee ba yiñ fi wax yépp du am, muy mariage forcé, duñu forcé kenn, muy tas gi. nit ki amul lu dul xolam, nañu ko bàyyee ak xolam, moom moo koy jëmale fa ko soob. jubbanti nag du wees ak wax sa xalaat ak waxtaan. loolu mooy tënk li nga xam ne mooy dundug doomu aadama. nit bu defee lu dul yoon sañ nga koo wax ne ko lii de boo ko defee nangam ak nangam, ndax la mag di gis gone du ko gis. loolu fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. nit bu bëggee lu ko dul arrangé junju ko waaye gis nga su ko bëggee dëgg sax du la déglu, la ngay wax dara neexu ko ca lam bëgg rek. kon nag liñ ci xalaat di ci joxe solution daal mooy bëgg moom ñi ngi ñaan ñëpp bëgg kenn du ci dugg. waaw nit ka mu bëgg wallahi nu man di mel moom gisu ko. da ngay gis fii ko xam ne jëkkër ji tabaarkàlla ni mel rek ci ni ko yàlla suñu borom binde, waaye du ko gis. moom li muy gis mooy dafa rafet, moo dàq ci góor ñi. loolu lay wax moo ko dàqal ci biir góor ñi. góor ñi da ngay gis soxna soo xam ne tabaarkàlla waaye kookaa ko dàqal ci jigéen ñi. gisul borom jabar ju rafet ja, moom xoolu ko. bu xoolee jabaram rek moom defe na ne moo dàq ci jigéen ñi. loolu mooy bëgg. kon bu ñu bàyyee kenn ku nekk tànnal sa bopp rek mbir mi dina nekk li nga xam ne solution bu rafet dina ca juddu, tas gi day wàññeeku. ñaareel bi mooy tamit nañu bàyyi fi ñu teg suñu tànk, mooy lépp lu ñuy dugg rek alal la tax ñu jiital ko. koo gis ñu forcé ko alal la fa nekk, wala ay kaddu yi jiitu woon te yow fekk na ka ngay waxal moom sànni na bosam bu yàgg. kon loolu tamit muy retard war nañ koo teggi suñu tànk, xam ne mbëggeel alal yoru ko, kër gu rafet yoru ko, oto yoru ko, daan jëflanteeku mbokk yooyu yëpp yoru ko. mbëggeel moom mooy dem foo xamante ne borom du ko jort, moo koy def loot lu kenn jortul woon. kon nañ leen bàyyi rek nit ñi muy gone yi ñu bëgg seen bopp. nit ki koo koy may bàyyi ko ba mu bëgg ko. bu ko bëggee dala koy wax, bu nee bëgguma nag bu ko ca forcé, ndax boo ko ca forcé gis leneen danga ko lor ci sëyam. mën na faa dem ba di fa am njaboot te du baax. lu tax? mooy bëggul ki muy sëyal. dem na ba soo séqee moom lal dafay mel ni aw sawara lañ teg ci sa kaw, mooy yéeg ci sa kaw ngay lox di crise. ndax lan? yow ki nga bëggul bëggoomu laal la bay jëf jooju jëf ju tol noonu. da ngay gis ko pare bëgg a daggate aw yaramam di xalangu ci guddi gi. ndax lan? lim doon def bëggu ci dara. xol ba di yàqu nag, di def ay tomb yoo xamante ne naqar wa diis ci moom, bëggatul dara ci àdduna te du ca man dara ndax kam kay moo ko man. kon mbokk yi nañ leen bàyyi xel bu baax ci jooju jëf ji nga xam ne mi ngi koy xaar. nit ku lu mu bëggul du ca sawar, du bëgg sax mu laal ko.
kon foofee la fa nekk bu ko teg mukk boobu naqar kenn xamul nu mu toll waaye bu ko dee def ak nag ku mbëgg gis nga kenn ku nekk ci sa morom doo sentir na yaa nga fa ku ne day mel ne xob rek ku ko def mooy bëgg. macha allah Cheikh Madior yaa ngi dugg ci point bu am solo aka bari koo xam ne bu téléphone bi sonné balaa kaa wuyu day jooy ba pare doog a décrocher téléphone bi ndax li muy bëgg a wax neexu ko te kim koy waxal neexu ko waaye takk nañ koo xam ne mariage forcé la mu ñëw ba ci borom kër bi mu ne ko dama laa ñaan nga seet sa diggante ak sa borom xam ne man ak yow rek ñoo ne ci néeg bi ak yàlla gis nga mag ñi ko def dem nañ ba pare te yow xam nga ne samay kilifa moo tax ma yegg si fii ma ñaan la nga may ma sama baat ci jàmm nga dem takk koo bëgg man mii ma dem uti ka ma bëgg man ka ma bëgg sax takk na jabar ba pare ndax ba mu déggee dañ may maye waaye man ci sama jëm bopp rek laa bëgg nga bàyyi ma rek man ma dem nga dimbali ma rek yow defar sama àdduna def ko sax ab sarax te kon dinaa la ñaanal ci àdduna loo xam ne wallaay da nga xam ne yéene naa la ko ndax lan lu baax li nga ma defal waaye soo ma bàyyee fii danga ma teg naqaru àdduna woo xam ne duma la ko masa baal yow ak samay kilifa mu ne ko yow kon bëggoo ma kon daal li ñuy wax te carrément nga ko wax mu ne ko yàlla xam ne sama xol bi nekkoo ci te doo ci masa nekk ndax bëgguma la mu ne ko nag fii ngay dee gis nga man mii la bëgg ba takk la fii ngay dee ci man duma la jox benn góor fii laa lay téye nu ma la téyee ci say waajur dinaa ko def dinaa féetewoo di leen financé di leen gëmloo ne yaa ngi ma bëgg léegi yaa ma gën a bëgg ko ñoo ngi sëy bu neex yooyu yëpp ndax sa parents yi duñ ci xam dara loo nar a jiitu ma jiitu la ci ndax maa la ëpp doole yor naa ko xale bi di jooy guddeeg bëccëg kon mbokk yi nañ leen bàyyi xel yooyu bonheur yi kii di wax nag oustaz Madior ay bonheur ngay tudd gis nga yooyu balaa génn ci benn place ci xol bëgg a fa ne bu nekkul 100% sax na leen la cay génn du bari ay ferñeent lay doon waaye nga bu nekkee 100% nit da lay tàggu nga bëgg ko lool mu gàddu saag bi wéeg koo bay génn sa rangoñ ñi di sotti lu ko génne ca xol ba la génne danga koo bëgg kon mbokk yi nañ leen bàyyi xel yooyu noonu yooyu ñu xañ ay jaam am na jaam ñoo xam ne ñu ci biir néeg yi tey ji ñàkk nañ ko ndeysaan xamatuñ sax luy bànneexu sëy takk nañ ci ab sëy ñu takkaat leen dem nañ ba amuñu xol bu ñuy bëggee amuñu bonheuru sëy duñu yëg dara waaw ñoom buñ doon gisee seen borom kër sax gisatuñ dara maanaam santiruñ dara it bonheuru sëy ci àdduna santiruñ dara loo xamante ne mën na leen a wax ne lii bànneex la ci néegu sëy ndax lan góor ga njëkk a taseer xol ba yàqu na bu yàgg lii nag àq ju rëy la kenn ku nekk war na cee bàyyi xel asalaamaaleykum ba pare macha allah dañuy wax ne ki forcé mariage bi ki forcé nit ki bëgg moom ban mbir la ci am mat naa laaj de xale yu baree ngi sonn mat naa laaj de sëy yu bari metti na xol yu bari da ngay gis sax koo xam dafa takk soxna nekk ak ay soxna ci biir kër gi waaye gis nga kooku saa bu ko gisee day taqali ko sagoom bu ñëwee jëmmi kookee moom lay xoolee ka mu yor sax ngir mën a nekk jot boppam loolu sax am na ndax bëgg moo ko def da ngay gis ñetti soxna ci kër nga am koo ci gën a bëgg yenn saa da ngay ñëw ba ca ka ca des nga jaawale turu kooka bëgg ko def kenn mën ca dara xol la moom mooy dem toog fa mu bëgg te kenn du ko mën a dara noonu ni la mel nag ci góor goo xam ne daa bëggoon jigéen ja ba fexe bañ génnee ko ci mu dem takki keneen bu taseeg moom day am lu bàyyeeku ci moom du ko sax yëg bëgg ga mooy manifesté wu ba léegi moo tax lu danger ngi noonu liñ ciy digle daal di ci gàttal mooy bu kenn forcé kenn lu waay forcé neexul surtout sëy aleykum salaam wa rahmatullah masha allah kon ñu dellu si waat ci sëy yi nga xam ne dañ ko forcé waaw Cheikh Madior jazakallahu xayr am na sëy yoo xam ne ñi ngi leen forcé te teewul ña nga fa toog waaye dañ ne neewuñu amul dañ ne am na de waaye dund gu métti waaw dund gu tar bari na trop ndax am na ñoo xam ne dem nañ ba nekki mag ba seeni doom màgg fii ne nii ci mariage forcé
waaye dañ naan yow sa baay day bañ ma koy may bëgguma ko woon waaye doon daw waxi kilifa tax ma toog fi ba heure bii ba ma la amee am keneen laa daal di far rek toog waaye bu ma saan di wax ak man sama xol bi day mel ne luy génn di ko nettali kon kooka kañ ko may ci àdduna mu dundawum daa dem ba jamono xam ne lii mënatu ci dara rek mu doog a bëgg-bëgglu lay doon de waaye bëggul sax lu ko teg mooy njaboot ga kon mariage forcé dafa doon lu metti conséquences yi ci mën di ñëw yi ci mën a am dafa bari mariage forcé day yàq xolub jigéen ju bëggul day yàqub diggante dundu gu tarangoogu mën naa dem ba yàq sa àdduna mariage forcé mën na laa yóbbe sax nga dem defi li nga xam ne moom la Abo Amar wax léegi nit ki nga xam ne bëggoo koo jox dara ci sa bopp bëggoo mu laal ci sa bopp dara kooku mën naa dem sax bay bëggantee keneen xam na fii du fi jóge muy dem sax bay bëggantee keneen ba leneen di ko ca fekk fii mariage forcé am na fi boo sax da ngay koy takk nit muy ba tey muy continuer di wax ak kam bëggoon loolu ba tey am na fi li mu mën a indi ci boppam moo bari kon yal nañ ci yàlla musal te xam ngeen ne am jëkkër ba pare am leneen loola musiba la ba leneen di ca xew sax nag ba yow doom yi ngay jur sax xamoo ba xam yaa ko moom déet yooyu yëpp am na fi maanaam mariage forcé li muy indi dafa bari lu bari lu ci nekk loo xam ne dafa xaraam dafa bari loo xamante ne bii war nañ koo bàyyi xel xam ne sëy du ay caaxaan li nga xam ne moo ñu dajale ci wàllu sëy dafa nekk ci kenn ku nekk te kenn ku nekk boo ko amewul ca na nga ko bëggee mën ngaa dem sa xol jeex sa xol naqari nga dem ba defee ko noo xam ne sa diine sax mayu la ko yaa ngi cee am yoo xamante ne bii mënoo koo wax te la ko yóbbee mooy kon bon naa fii laa nar a toog rek naa dem defi lu ma neex luy am waaye ña la ko tegit ñoom it duñ jën ci responsabilité boobu de kon nañ leen bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne mooy conséquences yi ci mën a nekk foofu sëy bu neex du fa nekk waaw ndigalu waajur nag moom mën naa di ku ne ndax am na ñoo xam dañ leen di maye woo leen bu njëkk ne la diw mii lañ lay may bu njëkk da nga daa ñëw ñu ne la sa doomi nijaay diw ñëw na fi yow lañ koy may ndax bëgg nga ko nga ne waaw comme ni ko Cheikh Madior waxe mais loola nii ñu koy doxale ak jamono jii ñu toll moom la xale yi nangootul daanañu muurub seet ba yóbbu ko ba mu wàcc te du xam borom këram day toog ci lal bi ñu ne ko keela te teewul da koy bëgg booba bëggante yii nii ak yi génn ci méthode yi ñu ko génnee ak li newoon ci biir néegi ni mu leere xale yi loolu moo amul woon kenn mënatu leen na li ciy mbëggeel ñoom dund nañ ko bu yàgg naka la ñuy bëgge ak ban responsabilité moo nekk ci bëggal sa bopp ak ban responsabilité moo nekk ci ñu di la bëggal ak noo ko war a dunde booba bëgg moom da ngay ñëw doog a xam da nga dem ba dem am ñaari doom doog a commencé sax xam liy bëgg léegi na ñoom dañ koo xam avant ñu ciy dugg kon ñoom dañ koy dundi mbëggeel nag boo koy dundi da nga koy dund ci koo bëgg boo ko dund ci koo bëgg ñaar da nga tas wala nga nekk fa métti woo xamante ne yow sa àdduna yàqu na lii dong moo fi nekk wala yaa ngay def loo xam ne méngoowul ak lislaam nit ki dafa war a fonk li nga xam ne moom la diineem di tëral kon daal mbokk yi bëgg daal nañu xam ne mooy li am solo conséquences yi ku ñu mayee te bëggoo bari na torop te ñu bàyyi aw xeet niñ doomu aadama yee ko fi indi waaye nekkul ci lislaam nit ki bu amee diine bari yërmaane mën a yor sa doom xoolal sa digganteeg sa boroom bul yàq àdduna yi nit ndax sa bëggi bopp amul njariñ alal amul njariñ nee naa leen ab sëy alal yoru ko taar yoru ko kër gu rafet yoru ko oto yoru ko lenn yoru ko li ko yor mooy bëgg te yàlla tax bëgg ki nga jàkkaarloo bëgg ki ngay nekkal lum la teg danga koy nangu lum naqari doo ko gis nit ki bu la bëggee da lay muñal yërëm la te du gis dara sa manquement du gis sax sa jëmm joo xam ñu naan kii kat moom kii naa loolu yëpp du ko gis li muy gis mooy bëgg rek